dajewon tay ci suba ñun membre CDP comité départemental pour la protection de l'enfant de Saint-Louis ci célébration journée internationale de l'enfant africain donc tay ci suba ñu profito ci occasion bobu pour accueillir ben partenaire bo xamanteni ñu koy wax jeune volontaire de l'environnement donc partenaire bi joggé ba Dakar ñewon pour présenter ñu programme programme bi nak mu fassiyene ci liggéey aussi ak CDPE donc programme bobu nek ko luddul tagat xalé ci li ñuy wax walu environnement jangal xalé nak lañ koy préserver jangal len aussi ñu tam préserver environnement bi donc ci lañ profité won def ndaje bobu te ci suba invité acteur yep te mu ren bi tamit ci célébration de la journée de l'enfant africain dañ ko jaxlé lé mbirum internet donc ci protection de l'enfant ci internet bi ndax ku ne xamna ni internet ba mu ñëwé ba légui ñëpp koy jëfëndiko muy mag muy ndaw mais daf ci xalé yi dañ ci rawati ndax danaka ñom liñ ci mën ak liñ ci def sax mën nañ wax ni mag ñi xamuñu ko ci donc ñu bëggoon profito rek tay ci ngoon ñun wa CDP bi ñu ñëpp ñu and ak xalé yi joggé fi ndar dem ba benen commune bu ñeex Gandon village Ndiebentoubé pour célébrer fa journée bi day da dé nek nak journée bo xamanteni dañuy waxtaan ak xalé yi ci niñi utiliser internet wax leen ni internet baxna lol mais amna ay risque wax leen ni buñ koy utiliser nañu bayyi xel risque yoyu waye tam buñ koy utiliser nañu fexé ba utiliser ko de façon responsable utilisation bo amne dina leen amal njariñ ci sen jang ak ci sen dund ndax dañu setlo ni souvent niñ koy utiliser dañuy dugg ci ay réseau yo xamné danaka du leen amal ben njariñ té dañ ci passer temps bu bari waye dana don occasion aussi pour ñu waxtaan ak njabot yañ fay fekk parents yi ak ñi nga xamne ño war yor waru njangalé wax leen ñom tamit ñu bay seen djégo gëna ñaxalé ci naka lañuy utiliser internet donc dama fay ñew tay pour ben projet bu bess bu ñu andi bo xamne digënté Dakar ak Ndar la donc mu nek projet bo xamne ñu koy def ak SIDA ak wa Save the Children donc mu nek projet bi tuddu enfant acteur tay ñu set ci won CDPE bu Saint-Louis moy ñi nga xamne moy kurel bi yor lepp lu jëm ci walu ar xalé ak yoyu pour waxtaan ak ñom ci projet bi parce que ñom ñoy suñu buntu bir Ndar fini mu tombé tamit ak journée de l'enfant africain thème bi nek affaire numérique moy walu utiliser xaralé yu bess yi ak yoyu donc tay yakarna lu jëm ci walu thème bi lu am solo la ci Sénégal ndax tay xaralé yu bess yi duggu na Sénégal xalé yi ñu koy jëfëndiko mag ñang koy jëfëndiko way yakarna ba tay njangalé ci niñ koy jëfëndiko war nañ ci dem war nañ ci wax donc je pense que tay CDP bi def mu ngi organiser tay def nañ atelier ci suba mais tay si ngone am nañ activité bo xamné ci loolu lañuy wax té yakarna tamit lu jëm ci walu xalé yek xaralé yu bési yakarna ñëpp ci wara japp du rek CDP du rek parents yek yoyu école yi parents yi ak mag ñek rak yek ñoo ñëpp war nañ ci japp parce que problème bi am moy tay ñu ëpp ñi xex loolu ay organisation lañ ay mouvement mais kër yi fa la xex bi wara commencer fa la njangalé bi wara commencer tay ci biir kër yi parents yi war nañ xamné sen doom yi dañu yor ay outil yo xamné da leen di génné Sénégal génné leen Afrique yobul leen ci yenen réew yobul leen ci yenen réalité xalé bo xamné tay lo xamné mënu ko won gis ni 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 téléphoneam lay yor teju biir négam di sétane lu ko neex donc tay grand frère yi aussi tay yakarna bokku nañ ci ñi nga xamné tamit war nañ gëna orienter sen rak yi voilà parce que mag parents yi ay mag lañ légui grand frère yi ñoo ci wara japp xamnañ luy numérique xamnañ danger yi nek ci numérique war nañ mëna yéxalé war nañ mëna yar xalé yi ci numérique bi ba ñom ñu mëna ko jëfëndiko bu baax numérique lu baax la waye amna no koy jëfëndiko day doon lu bon